Alors, assalamu alaikum la famille, j'espère que vous avez un bon. Voilà, donc nous allons pour une nouvelle vidéo. Aujourd'hui, on va encore parler de ce thème que nous avons développé la dernière fois, les ETF Bitcoin. Alors, aujourd'hui, nous allons voir pourquoi ñu wara investir ci li nga xamanteni moy les ETF Bitcoin. Ma leen di fatali aussi bu nekké da ngeen di dogo dal ci vidéo bi, n'oubliez pas ngeen abonner, activer notification yi aussi. Bu nekké lepp lu jëm ci walum crypto monnaie ak entrepreneuriat ak aussi investissement, yitteel na la abonnel, activer notification yi ndax fi duñ ci waxtané lenn lo xamanteni jëm ci lool. Alors, décision bi koy mëna am pour investir ci li nga xamanteni moy un ETF Bitcoin, mom lay dépendre ci ay facteurs yu bari. Donc facteur bi ci njëkk mooy la tolérance au risque. Votre tolérance au risque maanaam nan ngay mën a si yan risque ngay mën a exposé wu bokk na si leen naan say objectif d' investissement ak aussi say connaissance du marché des crypto-monnaies. Donc moom day dépendre si principe yooyu yëpp. Alors ñenn ñi dañuy préférer jënd li nga xamante ni mooy le bitcoin directement pour mën a am li nga xamante moom la ñuy wax la décentralisation et leur contrôle bi nga xamante dañ koy am ci seen fonds propre mu nekk loo xamante ni balaa nga ciy dugg war ngaa def li nga war ngaa am yenn connaissance yi nga xamante c'est des connaissances techniques balaa nga jënd bitcoin. am na ñoo xam dañuy préférer jënd li nga xamante ni mooy les ETF pour bañ a exposer li nga xamante ni mooy le bitcoin et ses fluctuations. Ça dépend de yow say principe mooy li ma waxoon sànq say principe d' investissement. Alors, bien que li nga xamante moom la ñuy wax les ETF Bitcoin moom day offrir une méthode pratique et réglementée pour se protéger d'une exposition du Bitcoin ci li nga xamante ni mooy ses fluctuations et tout ça moom ETF Bitcoin da lay protéger si yooyu. te am na li nga xamante ni mooy des inconvénients mooy li nga xamante ni mooy le ETF Bitcoin am na ses inconvénients tel que bokk na si li nga xamante ni mooy les frais de gestion ñi nga xam nañ ne lépp lu dem marché traditionnel day bëri ay frais. marché bi aussi ni muy yéegee ni muy wàccee day am ay répercussions par rapport ak ETF Bitcoin boobu boo jàppee ni boo yoree Bitcoin de façon directe day bëri ay volatilité mais boo yoree tamit li nga xamante ni mooy les ETF Bitcoin ni mu amee fii volatilité ba même bu nekkee ci ETF bi si lay gën a bas du doon boo xamante ni comme le Bitcoin directement mais day am ay répercussions par rapport ak ETF bi nga xam carrément bu nekkee ETF nga bëgg wala boobu bu nekkee Bitcoin nga bëgg bu mu si mën doon war nga xam nooy aligner sa stratégie d' investissement ak aussi say objectifs financiers. Merci d'avoir regardé la vidéo jusqu'à la fin et aussi boo leen nekkee ay ñu bees kenn ci wàllum crypto-monnaie ak technologie blockchain bu nekkee abonné goo leen n'oubliez pas ngeen abonné activer notification yi ndax loolu moo ñu may courage ñuy gën a mën a tourner ay vidéo mën a partager yi nga xamante ni mooy expérience yi nga xamante ni jot nañ ko xam tuuti ci wàllum crypto-monnaie.